أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي bokk yi bàyyi xel seen jotaay Al Bidaaya asalaamaaleykum wa rahmatullah ngi leen di nuyu te di leen ziara di leen ñaanal jàmm di ko sàkk ci yéen ñaan subhaanahu wa taala boole ñu ko dellu si nañ beneen yoon seen jotaay Al Bidaaya ki leen kaamu di seen mbokkum taalib seen donga Daawda Jaañ ci jàngale mi Misbaahu Salik di ko amal alxames ju nekk ak aljuma ju nekk te jii daal ju moo tombe seen jotaay téeméer ak juróom benn fukk ak juróom ñett nooru bu beneen buntu bu jëm ci baabul xawaala nag moom mooy pil bor loolu nag daa am ay sart ci loolu lañ war a dem moo tax borom téere bi ne baabul xawaala lii mooy buntub xawaala ni ma ko waxee léegi mooy sippil bor mooy su fekkente ni da nga amel bor benn waay maanaam da nga ko yoreel 10 000 francs boo xam ne yow sa jëmm yaa ko war a fay yow itam ci sa jëmm am keneen ku la yoreel 10 000 francs nga boole leen su ko defee kee waroon a fay 10 000 francs yi day daal di fay kee rek ke li nga xam moom nga yoreel loolu la ñuy tuddee xawaala loolu nag daa may sart nag moo dama no safaat juróom-ñaar la saraitul xawaala sarti xawaala muy sippil bor xawaala ngir mu wér ci lislaam day am juróom-ñaari sart yoo xam mooy daje mu door ko wér bokk na ci sart yooyu ridal mo xaali mooy d'accorduk ki nga xam ne moom ngay sippil bor ba waa ji nga xam ni moo la ameel bor moo la ameel bor bi moom ci boppam day d'accord ci nga sippil ko d'accord du wér wala si ak nga xam ne xaaloo soppil na ko ak yow mi nga xam ne yow yaa yor bor bi bëgg koo boole ak keneen yooyu dañ ciy d'accord kon faw ñoom ñaar dañ ciy d'accord yow mi nga xam ne yaa amee bor bi xaram ma jël exemple bu leer maanaam man damaa yoreel góor a jow 10 000 francs waaye mbay baal moom yoreel ma 10 000 ma ne mbay baal jëlal 10 000 bi ma yoreel jox ko góor a jow kon maak moom dañ ciy déggu maanaam dañ ciy d'accord ba pare ginnaaw góor a daf may fayiku man ko góor a léegi boole naa la ak mbay yoreel na ma 10 000 na la ko jox dañ ciy d'accord loolu moom mooy leeral goo xam ni dana leer kon ka nga xam ne dañ koy booleel ak moom da cay d'accord in xalla ndeem wàcc na daynun ab bor saabitun bu aji sax xaad lazima bopp war na bor bi itam bala ñu ko sañe boole keneen itam day fekk mu nekk bor boo xam bor bu wér la bor boo xam ne bor bu wér la ndax bor bu wérul kenn du ko booleel bu fekkante bor bu wéru amul ay seede ak ya caaje kon soo ko defee xawaala du wér xam nga noonu ci bor ñaare bu nee bor rek nga ni utal koy seede ñu ne noo jaru ko wala nangam déedéet kay bor bu jëm ëllëg mu jëm ab da nga koy wutal ay seede mu bari da nga koy wutal ay seede bind ko mu bind ko ne yoru kayit utal koy seede itam loolu mooy la ca war bokk na ci laay yi gën a gudd ci alxuraan bor lay réglé si waaye ñun nag daanaka lewal ma lewal naa la rek nga wëy déedéet waaye nag bu jéemee ab de su ko war a bind ñu seede ko loolu mooy bor bu wér kon faaw itam app ba lay jot itam maanaam su doon bor boo xam dana ko war na fay app sàngam defeek app bu jutul doo ko sañ a boole keneen naa ko fayal diw déedéet doo ko sañ wasiqatun aw tëggin mooy waxin mooy naam baat buñ coo boo xam ne maanaam mooy wane ni kii nga xam ne moom la bëgg a boole d'accord na ci kan ko boole tamit wax lu wane ni d'accord na ca lu mel ni boo ne ko yow kat yow alaaj góor yow amel naa la 5 000 francs waaye nag bay baal amel na ma 5 000 francs waaye nag boole naa la ak mbay na la fay kon loolu wax ju leer la kon góor moom ak mbay mooy booleel ñoom dañ ci d'accord kon dañuy wax lu wane ni ñoom d'accord nañ ci wax boole gi min boole ngir kii mbay man ko fay wala ayda loolu ab sart la ci ba tey mooy noonoo tamit dox seen diggante góor ak mbay moomu maanaam mooy wala ayda baynahuma
nono dox seen diggante bokk na ci sart yi ñaar ñii ñuy boole ñu bañ a am genn nono su fekkente nag ñaar ñoo xam ne jubóowuñu nga di leen boole loolu day yokk fitna kon ñoom ñaar nañ jubóo kon mi ngi noonu kon faaw ñoom ñaar ñi nga xam ne moom laay boole day doon ñoo xam ni seqnu dara noonu doxul seen diggante jàmm dong nga dox seen diggante lu ko mooy loolu nag su fekkente ne da nga leen a boole mën naa gën a indi ak réeroo moo tax te boobaa boo ko defee du baax xadistawa te itam na yamoo day naa ne ñaari bor yi xadaran ci kew aw son ak aw melaw ñaari bor yi nga bëgg a boole mooy ki nga xam ne yow yaa ko ameel ak ki nga xam moo la ameel nga war leen a boole ñoom ñaar faw ñaari bor yi dañ yem ci am kem mooy daya ba yem ci aw melokaan mu mel ni maanaam damaa yoreel 10 000 francs Gora Diaw waaye nag Mbaye Baal yoreel ma 10 000 kon ñoo tolloo ñoo bokk kem ndax lee xaalis la lii xaalis la kon su boobaa danaa mën a xaala ci kii ci kee boobaa du ay waaye nag su fekkente ni kii maanaam Gora daf maa yoreel or la ma maanaam man maa yoreel Gora or 5 grammes Mbaye Baal yoreel ma 5 grammes xaalis ma bëgg leen a boole loolu mënul nekk loolu mënta nekk ndax ñoom ñaar kat dañoo bokkul aw melo moo tax dañoo bokkut loolu moo tax dañoo bokkul aw melokaan ndax lee xaalis la lee aw la kon su boobaa du mën a nekk kon faaw xaalis a xaalis rek ba xaw a rokkoor waaye nag su fekkente ne nag maanaam Gora dama ko yoreel 10 000 francs waaye nag Mbaye Baal yoreel ma 50 000 su ma neexee ma ne Mbaye Baal joxal ma Gora 10 000 li ci des mu jéem ma ko baaxee kon noonu rek lay tëdde su ma neexee ma ne ko kon fayal Gora 10 000 rek loolu aayul ba tey loolu lu ma nekk la walay samin bay taamin te déet muy jaay nekk ci jaay aw ñoom faarifa na nga ko xam juróom-ñaari sat mooy bor bi nga xam ne moom laa bëgg a sippil maanaam foofu bor bi ma bëgg a sippil bu mu nekk aw ñam maanaam bu mu nekk lu mel ni jaay aw ñam ndax bokk ci sart yi tax xawaala mën a wéeru mooy maanaam bor bi nga xam ne moom la bëgg sippil ñaari bor yi maanaam Gora exemple bi ma jëloon rek damaa jëloon ci Gora Diaw dama koo leb 10 000 francs ni ko léegi man dama la koy fayee saakub ceeb bu weer wi dee ok waaye nag Mbaye Baal may dafa jël ci man maanaam ñeenti junni moom itam war ma ko fayee saakub ceeb bu weer wi dee léegi nag kon du ma mën a jël Mbaye me ni ko maanaam joxal Gora saakub ceeb ndéedéet ndax man fekk war naa jox Gora saakub ceeb loolu duma ko mën a wax duma wan ni ko Mbaye joxal Gora saakub ceeb bi mu war na jox kon day mujj mel ni jaay aw ñam laataa nga koy téye te loolu dañ koy tere kon loolu laa bëgg a expliquer wala rujuin déet ak del lil mu xaali ci ki nu jox kun di xaala gi in wajada ndem fekk na xari moo borom baru haza kii addiman di aji ñàkk aw jaxat wala mu weddi maanaam su fekkente ni bi xawaala gi ñu bëgg a jëfandikoo sart yëpp daje na waaye nag yàlla dogal na yow mi ma booleel maanaam Gora ma ko booleeg Mbaye fekk Mbaye yoru tus xam naa day deelu kon Gora du sañe du siwaat ci man naa ma damaa dem ci Mbaye Baal yorul dara kon yaa may fay déedéet loolu du mën a nekk kon faaw da ngay toppi Mbaye rek ba mu woom le dem fay la xam naa man naam day deelu xëy na waaw ni ko noonu tam boo demoon ci moom itam ni ko waaw daaw da moo ñu boole bor bi nga ko war na jox kon man nga koy jox mu ni déedéet man kat daaw du yoree lu ma ko tus kon ba tey itam sa yu des ci man naa ma yoree lu ma ko kon da nga koy topp rek ba keram ba la koy fay kon loolu laa bëgg a wax ci baat yu mujj yooyu kon loolu ma nekkoon bindu tay bi incha allah sa liggéey ñëw ci damaan incha allah ñu ngi jégalu borom xam-xam yëpp tuubal leen baax a baax wa in uriidu illa al-islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala